waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf al ustaaz Ibrahim Seck ci laaj bu am solo boobu mu yónnee mu ne lan moo teqale diggante al fardu ak al waajib, maanaa ci olof farata ak li war lan moo leen teqale. laaj bi ci usul lay aju. la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Seyd Ibrahim, al fardu buñ ko waxee ci ni ko fuqaha yi taarifee dañ naan maa yajibu ala al mukallafi taxsiluhu bi dalilin sharciyin sarixin min alkitaabi wa sunna. farata mooy loo xam ne dafa war ci mukallaf bi mu def ko te mu ngi waree ci tegtal boo xam ne tegtalu sharia la bu leer bu bàyyi ko ci alquran wala ci sunna. danañ koy defal beneen taarif mooy di wax ne rek alfardu maa yuthaabu almuminu ala fiilihi wa yuaaqabu ala tarkihi. buñ ne farata mooy loo xam ne su ko julit bi defee ñu fay ko ci tiyaaba, su ko bàyyee ñàkk koo def ci lu dul ngànt ñu mbugal ko ci. loolu mooy alfard bi taarifi alfuqaha. moom farata nag dafa am ñaari xaaj. dafa am lu ñuy tuddee fardu aynin. fardu ayni wa huwa ma yajibu ala kulli mukallafin taxsiluhu. mooy farata bi nga xam ne benn jëmm bu nekk ci mukallaf yi daf la war te du la wàcc, keneen def ko du tax yow mu wàcc la. boobu la ñuy tuddee fardu ayni. nga jël ci exemple julli, jël ci exemple woor. yooyu yëpp sama ko woor taxul woor wàcc la, man ma julli tisbaar taxul tisbaar wàcc la. yooyu day dugg ci biir fardu kifaaya, ci biir fardu ayni laa bëgg a wax. ñaareelu xaaj bi mooy fardu kifaaya, mooy farata joo xam ne ñëpp la war, waaye bu ko ñenn defee rek bàkkaarab ñàkk def ga wàcc ña ca des. ñu jël ci exemple lu mel ni jullee néew. jullit ñëpp la war. bu ab néew faatu woon mu wóor ñu ne jullit dañu sàggane ko ñàkk koo julli ba mu yàqu, jullit ñëpp ay am bàkkaar. kon farata la bu war jullit ñëpp. waaye nag maa keneen ak keneen bu ñëwee defar néew bi taxawee ko rek bàkkaaram ñàkk def ga wàcc ne jullit ña ci des yëpp. kooku fardu kifaaya la. ñu jël ci exemple boobu. tabaarakallahu. boo ko xoolaatee ba ci biir da nga fekkaat farata mu amaat yeneen ñaari xaaj yu bokkut ak ñaari xaaj yi ma la tuddal mooy fardu ayni ak fardu kifaaya. mooy farata daf ci am fardu boo xam ne mustaqillun bi zaatihi la, moom ci jëmmi boppam moo nekk di farata. par exemple jullik tisbaar, jëmmi jullik tisbaar farata la. woor weeru koor, jëmmi woor weeru koor woor farata la. am ci farata boo xam ne moom daaqilun fi gayrihi, farata la waaye dafa dugg ci biir ab farata. lu mel ni takbiratul ihram, kabaru xarmal. mën naa sax moom dugg ci biir ab sunna, ndax tey jullik naafila nga xam ne sunna la, def ca takbiratul ihram farata la, sëlmal ca farata la. kooku mooy fardu boo xam ne daaxilun fi gayrihi. tabaarakallahu. boo jëlee ñoom rukuu ak ñoom sujjóot ak yooyu yëpp ci fardu boo xam ne daaxilun fi gayrihi la ñuy daal di dugg. kon ci côté boobu boo xoolaatee da nga gis farata amaat ñaari xaaj. mooy fardun mustaqillun bi zaati yi, loo xam ne moom ci jëmmi boppam moo nekk farata, kam bu mu ne jëmmi jullit tisbaar, kam bu mu ne jëmmi woor weeru koor. waaye da nga ci gis farata boo xam ne it daaxilun fi gayrihi dafa dugg ci keneen, kam bu mu ne kàbbaru xarmal ci biir julli wala rukuu wala sujjóot. tabaarakallahu. léegi nag farata bi nga xam ne daaxilun fi gayrihi la, mooy dafa dugg ci biir dara. moom foo ko fekk moom lañuy taarifee ne lépp loo ko bàyyi loola yàqu na. kam kàbbaru xarmal laa la joxoon exemple. julli goo ko bàyyi baaxut, moo xam naafila la moo xam farata. rukuu julli goo ko bàyyi te réparé woo ko yàqu na. sujjóot noonu hakada. loolu mooy fard. tabaarakallahu. boo jëlee yéeneeg yooyu yëpp dañ ci daal di duggaale. léegi nag moom fardu boobu dafa am yeneen baat yu ñuy tudd yoo xam ne moo fardu ay lawazim lañ, maanaa benn mbir la mu am ay tur rek. par exemple danañuy wax fard, danañuy wax laazim, danañuy wax muxtam, danañuy wax ruknu, danañuy wax waajib. fekk ñoom ñii ñëpp li gën a bëri ci fuqahaa yi li ñu jàpp ñooy benn maanaa lañ am. waaw tabaarakallahu. même ci madhabu limaam Maalik dañoo gis ne alwaajib bi ngay laaj ñu koy firee aji war, ak fardu bi ngay laaj muy firi farata, ñoom ñaar lafdaani mutaraadifaani, ñaari baat lañ yu bokk même benn maana. ndere ci benn buntu nag
mooy buntab xaj. buñ demee ci buntab xaj moom fardu ak waajib dañuy wutee duñ bokk. buñ demee ci buntab xaj lépp luñ tudd ne la fardu la loolu boo ko bàyyi aj ga amul lu ko mën a réparé. kam tey xarmal kam tey taxaw arafa yiñ lay tuddal nga xam ne dañ leen di tuddee rukkunu léeg-léeg yooyu dara lu leen mën a réparé amul. lañ lay tuddee waajib nag ci biir xaj loolu moom soo ko bàyyee mën nga koo réparé tuural ko deret. looloo tax ñu naan ci maliki yi buñ ne fardu wala ñu ne surtout yow nga xam ne maliki 100% nga soo déggee ñu ne fardu wala ñu ne waajib rek xamal ne lafdaani mutaraadifaani ñeem ñaari baat yi bu ñu wutee benn maanaa la. ba mu des nag boo demee ci buntab xaj moom buñ ne farata fay la taxaw buñ ne waajib taxaw fële. kon soo ma déggee ci li ma tënk nga xam ne fardoog waajib boo ko seetee dañuy nekk benn rawatina ci sa mazhab yow mi nga xam ne maliki yi nga ba mu des buntab xaj. bu dee imaamu Abu Xanifata radiyallahu anhu ngiram ak ñi leen topp ñoom dañuy teqale fardu ak waajib ñoom ci bunt yépp moom ñoom dañuy wax ne fardu ci ñoom maa sabata bi dalilin qat'i loo xam ne am nañ ci dalil bu leer nañ waxuma zanni de dalil boo xam ne qat'i la bu dog bu ñuy tegtal ne lii lu war la loolu la ñuy tuddee farata maanaam li war dañ am ci dalil boo xam ne qat'i la dalil bu leer nañ boobu la ñuy tuddee ñoom fardu. li war nag bi dalilin zanni te amuñ ci dalil boo xam ne dalil bu leer nañ la xanaa dalil ba njortu rek la loolu ñoom la ñuy tuddee waajib. moo tax ñoom dañuy jàpp ne waajib moo dox diggante sunna ak li nga xam ne moo di alfard ci ñi nga xam ne ñoo di madhabu limaamu Abu Xanifata ñoom noonu lañ koy taarifee. waaye yi fuqaaw yi ci des yëpp rek ñoom dañoo jàpp ne boo ne fardu ne waajib ñoom ñaar yëpp benn maanaa lañ ba mu des nag nga dem ci buntab xaj boobaa farataak waajib du ñu bokk. wa shukran.